asalaamaaleykum mbokk yi safoo di seetaan Khass TV maa ngi leen di nuyu di la ziar. garaaw macha allah. yow damaa soj. sama ndékki li. léegi ban heure laa ndékki tey. 3 heures. 3 heures. kon nit ñi moo tax ñiy woote war maa comprendre. yàlla boole ma si ndékki li. 3h10 wallaahi laay door a ndékk ngir ñàkk jot. dëgg la. bismillah. man si ndékki li laa mën a pour def sama émission. ayca waaw wax dëgg dëgg. sëñ bi ginnaaw gi mu la nuyoo. sëñ bi démb daal am naa lu ma métti lool. mooy lan. sëñ bi buur yi le roi des arènes. sëñ bi dégg nga si te lu mu ko wax. lu mu ko wax. ñuus la daan la le mot ñuus la daan la dem si te gis naa ñu ko bëggoon ñu bari dañoo génn dem si TikTok bi di métti lu wax boobu ndax même bu dul dara sax moo doo bàyyi na fi ñu bari ne ko kaay ma may la sens waaw donc doy na waar. Jaw ginnaaw bi ñu nuyoo di sant yàlla di julli ci yonent bi. di ñaan ci réew mi yàlla def fi jàmm. amiin yaa rabbil aalamiin. di ñaan yàlla dolli sutura. amiin. Jaw. dama déglu Baye Mandione mu wax ko wax bu am solo. waaw erreur de communication bu rëy nag la def. ci ñaari mbir. bu gante. gis nga moo tax ñu naan des fois nit di nga mer. waaw. waxee mer. mer ba dafay mujj soppaliku jaan màtt la. dëgg la. te yaa ne ci dëgg. erreur la. mais day soppaliku jaan màtt la. erreur la. Moodu dama ko seetaan ba mu jeex. Modou Lo man sama gis-gis. waaw amatul dara lu muy prouvé ci làmb. rien na bàyyi gis nga Jaw. bi ko cité naan damaa indaale kaamil. waaw wallaahi bu Modou Lo laaloon kaamil bi man ma bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. dëgg la. xam nga lan moo tax. gis nga nit da ngay mat. dëgg la. man si tey ñu ko poussé pour mu indi kaamil. waaw man su doon mën a. wallaahi dama koy wax même boo ko daanoon ba toog ci biir bul génne di yor kaamil parce que les fo la. mais si te ana mag yi ko dar. waaw moom ci laa jëm. les fo la. alxuraan dafa diis. te alxuraan dañ koy fonk. foofu du jotaayu alxuraan sax moment boobu bañ ko fay wax ba di ko indaale. parce que lañ fa doon wax lépp. wallaahi du diine. mbiru foo la rek. kon am na ci loo xam ni àdduna la. jekkul sax nga ko fay tudd. deuxièmement. Jaw nee na ko dama laa duma d'accord. man li tax may wax li si tax xam nga lu tax. damaa xam ne li ci kanamam. ñi ko wër bu ñu ko bëggee entouré bëgg mu jël roi des arènes bi comme ni ko Modou jëlee woon. dañ koy jàngal ñaar yi par exemple. dëgg la Modou ko wax bu am solo. yow nga ni yaa soxla li nga soxla. nga ni yaay njool yaa def lépp. boo ñu appliqué mais Jaw ñun ñëpp nag seetaan nañu combat bi. dëgg la Siteu nag doone ki ñëpp xaaruñu woon nag mu bëri li mu bëri nag ak temps beeg résisté beeg yëpp. dëgg la waaye wax dëgg fa yàlla. wallaahi man de gisuma fenn fu Modou wane yaa fuus yàlla rek a tax may wax. jàmbaar la. man nee naa la ba bi arbitre di soufflé di tas combat bi Modou Lo ngi attaqué. mu ngi attaqué. waa léegi. waaw kooku kon tey ana mar de taaliba. billaahi. te deuxièmement. Siteu li ci kanamam dafa gën a metti par rapport Modou ndax dina daje ci ay moroomam. dëgg la dajeeg leneen ak leneen. te fi mu juumee ci communication sax mooy ngembu cosaan gi ma indi waru ko woon a tudd foofu. dëgg la tudd ñu xam nga li ñu naan Siteu ku ko war a entouré la ndeysaan parce que li ci kanamam dafa bëri fopp. moo tax dafa soxla conseil te wallaahi lii ñu koy wax nii. giñal naa la ci alxuraan conseil rek lañ koy jox xam nga lu tax. xam nga biñ ko waxee ci affaire dopage bi daf ni damaa yor ngembu cosaan. ngembu cosaan. lu luy siiw bañ ne cosaan rek lu nëbb la. moo tax mu nekk cosaan war ko woon tudd. baax bokk na ci di tojle te gënut. lii dañ koy wax pour baaxee ko. parce que xale la. li ci kanam moom dàq fopp Siteu amagul lu muy perte ba li ko ñàkk. kon du nii sax nii man su ma doon mën a. dogul naa la ci yàlla du ma fa sax nekk naan ko maa koy jël ni ko sama grand nga. solal ko parce que ci départ bi dama koo dégg mu ni. sama yaay nee na bu ma wax benn wax bu ñaaw. waaw kay. léegi loolu waroon naa tax nga jël couronne mi ko solal ko. Modou Lo dafa ñaaw amatul lu muy prouvé. amatul lu muy def. roi des arènes nga bëri ci ñetti xale. di félicité Boy Niang. di félicité Ama Baldé xam nga lan moo tax. Boy Niang parcelle la ko fekk solal ko. solal ko mu doon lu rafet. Ama Baldé combat boobu moo ëppoon tension fopp. Ama daf ko koo solal ni ko yàlla na la jig daal di koy tàpp. ba léegi jàmm pare dem entraîné ji. ba pare nag wax ci wax bu ma neex moom Ama. daal ni su ma paree góor manuma daje Gris Bordeaux wane ko man loolu laa gëm. c'est ça. Siteu xale la. nañ ñu ko entouré rek nañ ko dimbali parce que xam nga lañ ko dimbalee. gis nga tey déjà la de guerre.
jàmbaar la champion la mais ni mu doon bëree moom dem na ba xam ni dootul bëri nam gis nga léegi ni mu commencé di bëri te pourtant ñëpp a ngi ko commencé di woowee Siteu waaw si parce que tey taw bi te benn affaire mooy man dafa am loo xam dama ko koy ñaan même boo daanee sax même boo daanee wax bu bari daf lay yàqal rek waaye wàññi publication xam nga am na benn woykat te ñooñu dafa toogoon ba ñu woy ko daanu mel ni yaa daan yow Tafa Gueye waaw wax Youssou boobu waaw nekkul Tafa Gueye dafa toogoon ci plateau yi di wax de dafa def lu kenn musul woon def mu ni ko yaa daanu mel ni yaa daan yow Tafa Gueye parce que Tafa Gueye Tyson combat boobu dafa doy waroon neexoon lool parce que moment boobu Tyson ngi ci digg ndëndam Tafa tànk boobu mu jot a am ci Tyson rek moo tax moom daanu mel ni moo daan te teewul taf est-ce que dafa tax Tafa Gueye toog ci plateau yi di wax na nga mën nga déedéet foofu lay waxee ak Siteu bu dajeeg morom moom dana saf-saf parce que tey ilaa tey bu dee ku muy bëreelati mu arrière waa combat boobu kuy def te wallahi dëkk nekk ci ginnaawam mbooloo moo nekk ci ginnaawam lii de dama koy wax rek ngir baaxee ko di ñaan yàlla mu jàppale ko man Siteu sama mbokk Daaru Salaam la mais damay ñaan yàlla mu jàppale ko suturaal ko waaye billahi erreur de communication ku ne lay dal man de su ma ko doon digal ni mu ñëwee ci signature bi damaa tàccu bi ma demee nuyu Moodu toog daal ni sax dañ doon bëri wax bu rafet billahi wallahi wal kitaab dama ne alhamdulillah parce que xam nga lan moo tax li ci kanamu Siteu noonu rek la mën a doxee pour yàlla defal ko gis nga yar loo ci woo yàlla muy dama daan dégg benn góor yàlla bu ñu wax sëñ Bay Jaxate nee na yàlla du yónni ñett du yónni boroomi mbokk du yónni ko xamadi du yónni ko ñaaw jikko est-ce que dégg nga wax bi bu baax kon loolu dafay am importance pour nit ñi di ci bàyyi xel dëgg la waaw d'accord ginnaaw bi ñu jugee foofu ñu jàll sëñ bi dama ñëw démb jot naa ay message tey ma ñëw xale yi interpellé ma sa soppee nee nañu mbiru saraxeeg yooyu da nga koo baax démb ma may leen sëñ bi daa jàpp te yooyu ay wax yu gudd la waaw léegi soo ñu si mënee mayaat tuuti rek wala mbiru rawxaan yi tuuti mbiru sarax yi tuuti voilà soo ñu si mënee may tuuti rek ñu kii wala ñu waaw xam nga jaw démb def naa benn émission di ci yeetale jaw ki tardé mooy ki xamul boppam yàlla si yàlla bu sa jaw benn góor yàlla dafay wax ni nit dafa war a fay làmpam tëdd ci lan laaj boppam yow ak man a kan bu boobaa mu ni ko yow ak kan waaw man a kan nag ci noo koy laajee sa bopp noo koy laajee sëñ bi mooy waa man maa ngi nekk ci liggéey avancé wu ma diw maa ngi ko formé avancé na diw maa ngi ko def nangam def ne lii lan mooy problème bi d'accord olof di la wax ni d'accord soow la cay ñuul bokk ca dëgg la sippil nga sànni boo bëggee jariñoo soow ba dëgg la waaw jaw ki gën a doy war ci boppam mooy ki cat jàpp njatt ko ba yàqal ko àddunaam dëgg la ba fu mu bëgg a daw mënatul defarate àddunaam te moom moo ko yóbbee boppam ngir tàyyeel te pourtant bu duggee ci duus dana sangoo ñàmpe dana sangoo saabu bu set sol yére toog ci sijaada julli waaye fekk boobu lu tuuti la olof naan bët la koy fatt gisu ko moo ko sonal tey tamit lu wér waaye léegi cat boobu ñu ne la bu reyul sembal cat boobu jàpp la nga nekk ndaw yoroon lu nekk macha allah tey nga jékki-jékki gis ni mu ngi rës yow yaram bi yematul foofu mu commencé laa signaler y a quelque chose tayel commencé di dugg y a quelque chose jaw soo ma diggee doo ma jox te pourtant da nga koy yor wala xaalis bi nga def ko feneen tey su ma bëggee xëy dem fu ma war a jariñ feebar su ma waree am rendez-vous fii leneen ñëwaat su ma yoree xaalis war ko def fii fajoo ko wala ma jox ko nit mu fajoo ko mais quel est le problème y a quelque chose rab bu bon ñëw entouré ni la dama lay teel a faqastal yow jaw Ablaye Diop Xaas ni jaw kaay ma jox la lii rab bi jiitu na ci Ablaye Diop Xaas bu ko jaw woowoon tey téléphone du ko jël bu gisee numéro jaw jéppi ko bu jaw nee salaamaaleykum nga dégg mu ni bu mu dugg bu jaw demee ba pare moom mu naan man sama pose des questions lan moo tax ma def lii teewul bu gisaatee numéro jaw xolam tànk quel est le problème mooy ñaata nit ñooy jël seen PV yóbbu ci mbir dugal ko fa te mënuñoo liggéey du dem
nga gis ku ñëw indi tey PV suba ñu jël ko moom directeur ba du bëgg sax xool PV bu ko tijjee day mel ni kii da koo reyal taam te mosu koo gis noonu ngay dugalee këyit dugal yor këyit yëpp ba mu normal nga dugal kee ñëw yorul këyit yu normal mu dugal fekk yow rab bi jiitu na la ba bu dee ambassade bu ko xoolee rek day du sax bëgg kàddu yi ngeen koy weccantoo da lay gaaw a jéppi fekk rab bu bon daf koy def comme ni mu mënee am doole def ko ci jabar ni mu mënee am doole def ko ci jëkkër ba dox seen diggante définitivement mais côté boobu la mën a jàppe dëgg la kon nit boppam boobu muy laaj mën a kan sarax taxaw ni ko je suis là pour dimbali la ci rab bi pour dimbali la ci cat bi dëgg la pour dimbali la ci musiba dëgg la léegi nag mu ni la nan laa taxee mun la am na taxawaay benn tànk ñaari tànk ñetti tànk ñeenti tànk waaye du juróom dëgg la damay dëgg benn tànk bi lan la mooy par exemple yaa ngi ji bëgg mu sax mais da nga wàqi jëtt roos ci ndox dëgg la ñu ni la ñaar waaye li ca jiitu suuf sa nga ko ji baax na wala baaxul mooy fa ma war a jëm xool naa ko ba xam war naa baax wala ta baax dëgg la la nga ji sax na hein ñu ne la léegi jëlal yooyu nga ciy def engrais extra yooyu noonu waaw voilà pour bañ li yàq ko ah mu dem ba tollu fenn fi ñu ne la wittal nga door a jox ko nit mu jëriñoo ko waaw loolu pourtant ci suuf doom la woon waaye ci suuf la sax ba juraat doom yu ëpp lu mu juróon te pourtant ndox mee ko naatal moo tax góor gi Samba Diallo nee na dee leen sangu wax boo am importance dee leen sangu c'est très important dee leen sangu waaye bul ko bari lu ëpp tuuru robinet boo ko tegoon dékki sa soo bu feesee boo tëjul boo moytul foofu di nga fekk mu wol walaay doo tala sangu yaram boo ciy dëkk di sangu bu yàggee da lay waaye booy dëkk di génne sarax te xam ko mënu laa xam nga nu muy def sa yoonam jaw di ko raxas ba mu set bicc jaw am na ñoo xam ne boo leen kàmbalee doo leen gis est-ce que dégg nga wax bi bu baax moo waral sarax est-ce que xam nga ni dóor fayu bi ñuy wax sarax ko gën a gaaw sarax mooy dóor fayu moo gën a gaaw sarax nga mën a def léegi nit préparé dem di la ko defi musiba du àgg ñu ne accident na damm na faqastalu na jekk lii wala jour boobu bu attanatul bopp ba parce que ka muy dem di jéemal moo ko ëpp bopp boobu olof di wax ëpp bopp bi du ngandante bopp de waaw dafa xam boppam te yow xamuloo sa bopp mooy banaa ne nit dafa war a xam mooma kan bu xamee mooma kan rek lépp day sauvé parce que xam yow kan léegi rawxaan day exister taxaw léegi bu rawxaan exister taxaw ça veut dire ñëw ni jaw mi kat sama jaw la takkoo na ak moom jaw gën a fexe nu rawxaan bi di gën a yéegi waaye da fexe nu ko rawxaan bi di wanee gannaaw mooy di ko génn sax léegi waxtu woo demee takk sobe rawxaan bi wan la gannaaw mun la du ma la laal parce que moment bi da nga takk sobe nga dëkk a takkaat sobe bu yàggee mu ni la jigéen sax wóorul mu dem taxawu fële di la séen yaa ngi en danger bu rëy waaye bu dee ci sobe sëy faratas yàlla sunnas Muhammad bu mu gërëm la te lu muy kontaan la nga tuur deret mu ni jaw ku ma takkal la bëgg daal di koy wan gannaaw wax naa la fii tey par exemple jaw xam nga dama ni la boroom rawxaanu suuf pour nit ñi dégluwaat une bonne fois pour toutes fi laa koy dama cee sonn wax naa la li waral tey boo tàngaloon xolom dem fa ngay liggéey sa xol du sedd sa xol du sedd wallaahi lu garaaw boo ko naqaraloon xolam dama uti ji boo demee li nga bëgg du am wallaahi boo xëyeen jox ko fukki dërëm mu kontaan ni la jërëjëf bég booy demee li nga bëgg day daal di sotti ku mën a muñ lay doon te dafay sedd lool rawaanu suuf ku ko dàq muñ amul ci kaw suuf jaw suuf lépp suuf mën a muñ a tax lépp ci moom lay mujj lépp si moom lay mujj lépp si kaw loolu teg waaw léegi ndox mu ngi ci biir suuf safara mu ngi ci biir suuf ngelaw kii dox ci biir suuf moo tax rawaxaan la boo xam ne dafa couvrir lépp teeku dëgg la moo tax boo ko laalee laalaake bu bëggee nga bëgg bu meree nga mer waaye lu tax lu muy dem di uti benn yoon du ko am ñaari yoon du ko am sens rek waaye bu xësee ñëw day toog munul def bëreet rek mu di bëreet de déedéet nii lay def ba ni tër kon rawaxaanu suufa ngo léegi rawaxaanu suuf boobu
ñu ni la léegi lan mooy saraxam c'est simple li mu nangu ci suuf mooy saraxam. dëgg la waaw. waaye am na garab boo xam ne day jug dem ca kaw. waaye am na yoo xam ne du jug ba féete kaw mukk. suuf lay dee. mooy saraxam. ay ñambi ay pataas. supame ay gerte. extra fruit yooyu. yëfama. rawatina nag la mu takkoo mu ànd ak ndox xorom lu ko bëgg la moom rawaxaanu suuf bi mais nee naa la day taxawaay ñett wala ñeent parce que xam nga jaw ñaar dafa taxaw waaye boo dee ñett da ngaa yónni benn mooy ki bëgg dara te jotagu ko kooku saraxam toujours ñett lay doon day tóol parce que benn bi taxawaay mooy uti beneen bi nga soxla pour mu mën a ànd waaye boo ko matalee li nga bëgg du am moo tax moytu leen ñàkk a xam sarax c'est dangereux. Deuxièmement ngelaw taxaw ni la man sama rawxaan ngelaw la jaw lu muy yóotu day yomb mu am ko waaye du taxaw. lu mu yóotu jot si. day yomb waaw. Deuxièmement bu amoon oto léegi ni commencé ko dawal ay fan yi ne oto bi soof ko beneen rek ay fan yi ne oto du mën a yàgg ak dara. moom rawxaanu ngelaw. waaw ñaareel bi mooy bu dul def saraxam dara du toog fii ku ne xam ne ni ngelaw bu ñëwee lu mu romb yóbbu pour lu mu téye day jafe waaw moo tax ngay def sarax pour mu dal moo tax ba ci bu dee jigéen du mën a sëy benn sëy c'est impossible. comme say ñaar ñett toog wala mu def saraxam lii la sarax amee njëriñ damay wax pour nit ñi am ci xel boroom rawxaanu ngelaw bi gis nga mag ñi dañ daan def boo demee ba bëgg a sëy mu xew compliqué ñuy bañ bëgg nga toog ñu la utal ganaaru sekk tiir ba xonk te bañ koo rey buy sab ca kaw nga génne ko sarax d'accord ganaaru sekk tiir daa am bopp te day téye musiba waaw d'accord si nga génne ko ngelaw bi daal di commencé de daal bala ngay dem di sëyi léegi ñu ne lan mooy saraxam pourtant moom am na fulla goo xam ne li mu bëgg bu fekkee garab bu ko fi ñëwee bu ko yëngalee day waddal boppam parce que moo ko moom waaw mooy saraxam waaw d'accord waaw rawxaanu safara laa ilaha illallah jaw dafay fiir lool waaw dafay tàng lool dafay xat dafay gaaw a xat lu tuuti rek mu énervé day def dara pare réccu ko waaye pour nga dëkk ak moom dana compliqué ndax fiiraange ndax bopp ba day gaaw a jaxasoo torop day imaginer te bu la yow ni la tàngoor di duggee nga mën a tranquille moom bu ko duggee day gaaw a xat parce que mun na ëpp di énervé xol bi tàng ba mara day taali parce que rawaan bay existe d'accord kooku nag wërsëgam dana tàng lool waaye nag avant dana daj waaye bu xësee toog na ku ne xam na ni safara tey bu doon boy yow di nga ëpp ba mu jàpp nga door a bàyyi. jàpp nga soog a bàyyi. dëgg la. est-ce que dëgg wax bi baax. kon dafay baax nga def sa remarque nga ni mais man lii la kon naa dem di def sarax bi léegi nag man jaw man Souleymane pourquoi maa ngi nekk ndaw di liggéey mënuma dajale te su ma yéenee dara du sotti mais y a problème lan la dem xool jaw rab bu bon de ba nga juddoo tey bu ngi la topp génne ko bii ñëw dëkk ci sa biir yaram bii bàyyi la di la yàqal am na ndaw su ma woowee benn dëkk bu sori dafa dem ba rabam bi ci jullite da ko ni bu may ñëwati na nga muuru ndaw si commencé di muuru rab bi day wax ak moom jeex ren nee na ba bi doom ji di dem aéroport rab bi da ko ni carrément bul ko gunge waxal diw na ko gunge te pourtant rab bi jullit la rab bi dem ba ni ko dama bëgg nga am oto mu ne rab bi tàggatal ko nit mu ñëw bi yox oto nee na mu toogaat benn jour rab bi ni ko bisu alxamis yi bul di nekk ak sa borom kër te del sol lu weex rek
xam nga mooy li ma naan la lu ñu baax deseb saay-saay. waaw waaw lu ñu baax deseb saay-saay. parce que fiiraange ci ñoom la ne mënuñu ci dara moo tax jigéen ñi sonn góor ñi sonn moo tax couple yépp ñu ngi ci coow. parce que mbég googu ngay ree sa soxna di ree arrangé wu ko moom rab bu jullit bi nekk ci yow wala rabu yéefar bi ngeen i xëkkante kii tëdd nii kii dëdd nii moo ko gënal fuuf ndax mu mën a nekk ak ki mu nekk moo tax jëkkër ak jabar yi ñoo war a yeewu waaye Sénégal nag da ngay gis góor gu gën a ñàkk fayda jabar ji xuloo mu ne daa mer moom it yee tëdd sàggu turbi yow koy yaa gën a matadi boos ba nga dëgg de daa mer neexal ko déedéet xam nga lu tax te xoolal lu ñàkk fayda mën na leen a boole ataay bi sax am na suukaram safut suukar sama yére bi génn loo ko gi ñoom ci seen bopp mënuñu comprendre parce que ñoom ci seen bopp la affaire bi continuer lay noonu moo tax sa yëpp sonn parce que rab lu mu baax fiiraange yëfi boppam la mënul bokk jigéen góor bi it mënul bokk góor c'est impossible mënul nekk moo tax ñun ñoo war di jàngante suñu biir bu dee nga yaa ngi xool sa soxna mu sëgg rek ñi mënu laa xool mais xamal ne y a quelque chose ki nga takk yaa ngi jàkkaarloo sa jëkkër di ko xool mu ngi sëgg yaa ngi ko laa ma naan bàyyi waay kiyal comment mel ni ko énervé boo ko jigee mu énervé mais y a quelque chose boo ko jigee moom rab bi mën a yóbbu xel mi mu nekk ci beneen wax wala mu nekk ci beneen xel mu nekk di xalaat leneen imagine nga maroon nekk ak sa soxna sa xëy mu wëlbati xel mi ngay xalaat beneen jigéen wala ngay xalaat beneen góor booy sëy ak sa soxna y a quelque chose danger gën a koo bon kon na gaa yi di bàyyi xel foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullah